asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki àddina mbokki Sénégal gis ngeen nag ñoo ngi fii ci toolu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi mbokk yi gis ngeen Serigne Habib ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick ñu ngi neen ñaanal yàlla nga am téeméer rek ñaar fukk ci barki yonent bi mbokk yi Serigne bi indi woo ñu ci tool yi ba pare toog ci climatiseur yi ñu nag yow ci waar wi ay waay si Malick sa baay bu tedd ba nii la ko daan defee mbokk yi xool leen lii mbokk yi xool leen Serigne Habib si ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi ñun ak moom ci waar wi ñun ak moom muy buddi mbokk yi dañu déglu sëriñ bi gis nga comme ñu noonu sëriñ baa ngi noonu di liggéey jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick ay waay xool leen ndeysaan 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 taalibi Sidi Hadj Malick yaa ngi noonu wër nañu ànd nag ñun ñëpp déglu Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Seydi Mouhamadou Mansour nee ku deful lu baax it fokk ñu wax ko nee kon fa tabarakallahu nee cofeel yéene ak jëf ak taxawaay yàlla na yàlla may la wér nee wér rek lañ lay ñaanal nee li ci des mag ñi ñaan nañu ko ba noppi nee te seen ñaan du taxawaalu yàlla na yàlla yokku la taxawaay nee démb mënoon nga ni naa xaar ba Cheikh ñëw. mënoon nga ni naa xaar ba Serigne Cheikh ñëw. wala keneen wala Serigne Habib. wala Mame Malick. waaye wuutuñu. nee waaye nga wuutuñu. mel ni Serigne baa ngi taxaw. mel ni Serigne bi mu ngi taxaw. nga jëf loo xam ne. nee nga jëf loo xam ni. bu taxawoon it. bu taxawoon it. mënoo jëf lu ëpp loolu. yàlla rek a taxaw. ah Serigne bi ne yàlla rek a tax nga di ko def. yàlla am na pay. te yàlla am na pay. yàlla na yàlla wuutuñu. ci yow. fayal Serigne ne ñu ngi lay sant bu baax. dara tardewul. nee dara tardewul. du suukaru koor. du xaru tabaski du nagu gàmm du ceebu jàmm gën ne yamale woo ko nag ci deqi lee lu xew nga xew ca yàlla nga yàgg xew ñu dem ci tool bi xaajagul bu ñu paree sëriñ bi ñaanal ñëpp seen aajo faju ku bëggoon a gis sëriñ Mansour ne ku bëggoon a gis sëriñ Mansour te gisoo ko woon gis sëriñ Cheikh bu la ñaanalee sa aajo faju ku ñëw ci tool yi ne ku ñëw ci tool yi sa aajo day faju Seydi Mouhamadou Mansour du ku ñuy jam naani man mii ne man ci kër laa daan togge waaye bu naqari woon waaye damay toog waaye ku ànd ak sëriñ Mansour waaye ku ànd ak Serigne Mansour ubbi sa xol dëgg bëgg Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour te yokkuwoo da ngay xoolaat sa bopp ñun nag duñu ko kafe duñu ko caaxaane bu ma mënoon ñëw ci tool yi togg ba dem te kenn du xam ne maa ko def ma dem sama yoon ndax borom tool bi gisu leen ko de waaye lu waay wax ci moom nay lu baax ni ko ñëpp bëgg te ñu koy ñaanal ñaanal na adduna yëpp moom ñaanalul Sénégal ñaanalul Tiwaawan rek adduna la ñaanal xam nga ne tool bi li ci sëriñ bi waaw góore waay jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu dégg ngeen kàddu yooyu la nga xamante ni mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi joxe fii ci tool bi waaye Serigne Habib a ngi noonu nag jàmbaari fëkk te di jaa ngi noonu andi koog taalibe yi nekk ci biir waar bi waaye tabarakallahu ñu ngi ci sant nday aada ak Sóora Malick mi nga xam ne ñoo nekkaloon ca liggéey ba jërë ngeen jëf